tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk comme ni ñu leen koy waxee toujours bu fekkee gan nga ci seen bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi loolu dina tax contenu bu bees bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. tey nag dañuy ñëw taxaw seetlu waaye jàngat yu am solo révélation yu pertinent yu leen war a dégtal gannaaw point de presse bi nga xam ne amoon na premier ministre Ousmane Sonko dégg ngeen kàddu yi nga xam ne nag daan na ko fay yëkkati si leen di ñëw nag risque yi nga xam ne moom premier ministre Ousmane Sonko def na ko ngir dem ak Pastef si législatif yi taxawaay bi nga xam ne nag tamit sénégalais war nañ koo taxawee jamono bi ak point de presse bi discours bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ko fa loolu lépp dinañ si ñëw ay révélation yu am solo digganteem ak ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Sy gis ngeen li si xew ba mën nañ ne Serigne Moustapha Sy bokk si coalition bi nga xam ne nag moom la ñuy wax sàmm sa kàddu loolu lépp dinañ si ñëw ak ay jàngat yu am solo comme ni ñu koy defee saa su nekk. Non, en fait, le risque bu mag la Ousmane Sonko, c'est la raison pour laquelle il faudra que Mouguène prépare l'opinion dans ça. C'est un risque de partir seul. C'est un risque. Mais aussi, par la même occasion, il faut peser ce que Pastef. Au fait, pur sous Pastef, madame Pastef 100%, mom la nek di jema peser pour jema xol lan lay ce que ça vaut en fait. te loolu noonu mënoo ko am comme tey jii ni APR bu taxawee mën nga ne par exemple APR benn force bi la am mais Ousmane Sonko bi mu dalee politique ba léegi c'est à travers des coalitions à travers des collaborations et cetera maintenant à travers cette législative moom dina xam ndax exactement poids bi nga xam ne tey jii nii moom lay peser vis-à-vis de la scène politique en fait pur sang nga xam ne raxul dara mais risque la étant donné que coalition Diomaye président bi nga xam ne moom lañ bokkoon il y avait des alliés yi nga xam ne wax dëgg yàlla par damay jël exemple Serigne Moustapha Sy bi muy wax Tivaouane que ni Ousmane Sonko da ko ignoré maanaam lui il avait l'information que ni Ousmane Sonko allait partir sur la bannière de Pastef mais pas sur la bannière de coalition Diomaye président. Il avait déjà cette information, raison pour laquelle Ousmane Sonko daf ma ignoré. Mais c'est de bonne guerre dans le sens où il est temps que passer au Moham ce que ça vaut. Il y a des risques, oui, il y a des risques, mais risques yi mën na bañ a garaaw parce que Ousmane Sonko il est face à une opposition dispersée dans le sens où nous avons And Sam Sakadou de les Bougane Gueye Dany Cheikh Tidiane comment ça s'appelle encore Moustapha Sy etc. et les Pape Djibril ñooñu da leen am mais par la même occasion am nga wàllu am nga aussi PDS ñi nga xam dañoo fusionné seen doole donc loolu après au fait c'est une opposition disloquée et quand plus l'opposition est disloquée mais plus Pastef pourra vraiment avec son bloc ça bloque autant pour moi de faire montrer au peuple que ni voilà mooy loolu donc tout dépend le risque bi dafay dépendre sur la composition de l'opposition si l'opposition est disloquée mais Pastef forcément dina génne haut la main par rapport à cette situation mais si l'opposition fait un bloc face à cette mouvance de Pastef donc ça risque de devenir grave pour le. Je crois que présentement on est dans la politique et bu ñu defee benn rétrospection tuuti ci li nga xam ne moom lañ jot a weesu ci lu ndaw ci ay weer Ousmane Sonko n'a pas voulu faire déclaration politique générale donc dëgg la on a reçu des prétextes yoo xam ne sont des prétextes valables yoo xam ne bu ko neexee mën na cee taxaw avec son gouvernement avec voilà l'accord de son excellent président Bassirou Diomaye Faye que ni du présenté wu voilà parce que tous les moyens ne sont pas réunis pour lui pour mu def ko mais lii nga xam ne moom moo làqatu ci biir mooy il y a eu
une campagne de voilà de dénigrement et de diabolisation en sa personne. Voilà, donc je tenais à préciser que ni voilà nekkuma Ousmane bokkuma ni nga waxate bokkuma Ousmane Sonko dara, yorumay carte Pastef, yoruma carte Gëm Sa Bopp, yoruma carte ni nga koy waxate quel que puisse être parti politique bi nga xam ne moom nga war a nekk, mais c'est juste des analyses yi nga xam ne tey jii nii moom laay def. Ça peut arranger certains comme ça peut ne pas arranger aussi d'autres personnes, mais boo leen gisee boo leen defee rétrospection ci li nga xam ne tey jii nii moom moo xew tey, loolu lépp dafay bokk ci benn stratégie politique bi nga xam ne tey moom la Ousmane Sonko di waajal, parce que dafa jël risque bi mu jël mooy partir en politique avec la bannière de Pastef, maanaam Pastef ci boppam la bëgg a yóbbu pour tester li nga xam ne moom la am réellement, parce que boo leen xoolee depuis le début ci ay coalition lay demee, voilà, il y a eu des trahisons ci législatives yi nga xam ne moom la ñu weesu, député yu falu ci bannière Pastef juwaat demaat ba ci biir daal di transhumé. Donc loolu noonu ak des choses yoo xam ne tey da koy permettre pour mu mën a vraiment voilà, pour mu jël décision bi mën a demal ak bannière boppam. Donc Ousmane Sonko est en train de faire de la politique. Il est en train de faire de la politique comme ni ko ñoom Macky Sall doon defee jamono yi ñu ci tollee, jamono yi ñu yoree nguur gi, parce que actuellement li nga xam ne tey jii ni moom la génnee ci point de presse bi, ci open presse bi, li nga xam ne tey jii moom la ci génnee, c'est-à-dire il est en train de nous préparer. Je pense que ni kii moo ko wax, je pense c'est Don ou Malik, je ne sais pas, mais il est en train de nous préparer pour li nga xam ne tey jii nii moom moo nar a xew, muy la situation, la vie, le coût de la vie en fait. Implicitement on est en train de sentir qu'il y aura un impact sur le coût de la vie boo xam ne tey jii nii actuellement benn relâchement, benn mu ngi mel ne tey jii nii nga xëy rek feral sa doom, donc benn choc. Il est en train de nous préparer ci benn choc. Je ne vais pas dire comme Don ni mu waxee que ni li mu wax dara baaxu, parce que je pense que ni Ousmane Sonko dayoom gi mu yor weesu na di génnee wala di génnee des données yoo xam ne actuellement nii là étant donné qu'il est au pouvoir, di génnee des données yoo xam ne sont des données erronées. Il a un pôle ministériel boo xam ne tey jii nii def nañ saytu bi nga xam ne moom moo ci war, def jàngat bi nga xam ne moom moo ci war. Donc lépp li nga xam ne tey jii nii génnee na ko comme information, li nga xam ne tey jii nii génnee na ko pour étayer les chiffres, parce que les chiffres on les manipule. Macky Sall bi ci nekkee da ko doon manipuler ko, manipulation des chiffres nag loolu daf ko pour Sénégalais, parce que se disait que y a pas mal de Sénégalais qui ne comprennent rien, mais cette manipulation des chiffres yi nga xam ne économiquement parlant da doon impacter li nga xam ne tey jii nii moom moo nekk suñu économie réew. Mais cette manipulation des chiffres, ça allait dans le sens d'une communication imperceptible par rapport à l'Occident en fait, à l'FMI, à la Banque mondiale. te tey jii nii loolu ñoom ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci biir ñoom ñoo ko mënoon xam, ñoom ñoo ko mën a comprendre. Et donc tey jii nii Ousmane Sonko bu taxawee tey génnee loolu noonu, il est en train de faire une révélation, c'est-à-dire cette révélation moom musu cee teggi tànkam, c'est-à-dire Ousmane Sonko tey révélation moo ko may mu am li mu am nii tey. Révélation maanaam di génne ay secret, di génne ay li nit ñi doon nëbb mu koy génne, di am information yi di ko joxe au public. Tey jii nii loolu moom moo ko may li mu am nii tey. Et sur ce même sillage tegu ci tànkam te xam na ne c'est quelque chose qui marche, c'est une méthode qui marche. Voilà, donc moom ci loolu la nekk. Et actuellement il est en train de préparer parce que comme dafa jël risque, comme Ousmane Sonko dafa jël risque daal di nekkat damay dem ak bannière Pastef, xam na conséquences yi nga xam ne moom moo ci nar a am.